Look, guys, you guys got very big rams. I hope you don't get it from where I'm suspecting. Do you think you are the only one who knows where all the good news come from? My son bought me this ram all the way from abroad with Baluo. Oh, yes, this must be Baluo. Me too, my daughter just bought one for me through Baluo. With Baluo, everything is possible. This Tabaski, you can buy RAM for your family using the trusted Baluo. Just log on to the www.baluo.com website or download the app. You can buy RAM, otherwise foodstuffs such as rice, sugar, cooking oil, and much more for your family this Tabaski. Baluo, better than sending money. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد إن أصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار أعاذنا الله منها بوك جلتي جناب سنت الله سبحانه وتعالى جلسي ينتى متد بمحمد صلى الله عليه وسلم دي لن نيو دي لن جاجفل دي لن زيارة di len wax ahlan wa sahlan di ñaanal yalla yan yalla subhanahu wa ta'ala mbokk yi nga xamantene ni bayeneñ fi dem aji makka yalla subhanahu wa ta'ala yombal len ko nangul len sen acc yalla subhanahu wa ta'ala jegal len jegal ñu yalla subhanahu wa ta'ala nangul lepp lu nga xamantene ñaan len ko fa ci ay yiwu ci ay mbax yalla subhanahu wa ta'ala defal len fa tawfiq defal ñu fi tawfiq mbokk juliti ñu ngi fi ak and ak yeen ci Kër Fatou té nak ñu ngi fasiyene waxtane peut-être programme bi di Din Show ko lan koy defal di seen bokk Ibrahim Khalil baye ko Muslim Youth Charity Foundation té ñu ngi wax fasane waxtane ci topic bu nga xamantene ni mu ngi wax ci Zulhijja té moy the first 10 days of Zulhijja the first 10 days of Zulhijja té so timé julit nga laccé ko ndax amna des yi nga xamantene ni mo gën des yi wéré koor daf la né dédét amul wala sax mu ne la xamul ko so timé julit nga la ciéko ndax amna bes des yu gën des yi wéré koor daf la né ah mu na am way fogg na né amul wala xawma ko té amna bes yu gën yi nga xamantene ni ño gën bes yi wéré koor té moy yan moy di first 10 days of Zulhijja ñu xamé ko ci wéri Tobaski ñu xamé ko ci wéri Tobaski wér bu nga xamanté la dafa bokk ci wér yu nga xamanté ni wér yu gëna mag ci wér la bokk bokk na ci ñenti wér yu nga xamanté ni alquran wax nañu ni dafa mag té wér Tobaski ci la bokk so first 10 days of Tobaski lan mo ci nekk ci ay yiw lan mo ci nekk ci nga xamanté ay mbax la lan mo ci nek lu nga xamantene ni taxna ba yaronte bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadith ne amut bes yu nga xamantene ni nit ki dina ci def jaamu yalla yu bax yu yew mu gëna content lo yalla yalla gën ci bek lu raw ci di first 10 days of Zulhijja moy fukki fan yu ñëkay ci wéru Tobaski bu jaaji dem nañ aji ñu nga xamantene yalla yombal lu pour ñu dem aj ñun ñofi dess legi ñun ñu fi dess yalla subhanahu wa ta'ala ak mbaxam ak yermandem daf ñu jox this first 10 days mu nekk des yu nga xamantene doomi adama bi daf ci wara gor gor doomi adama bi daf ci wara farlu julit bi daf ci wara def kemte lay katanam lu mun ci mbax ci jaamu yalla ci ay yiw ndaxte lu ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam wax ne amut nit ki lu moy def ci jaamu yalla te mu def ko ci bir 10 days yi ci la yalla subhanahu wa ta'ala di gëna contane di gëna bëgg ci mom dan mu def ko ci lu nekkul ten des yi waye tay ñu ci jamono bu nga xamantene ni so gisee yalla subhanahu wa ta'ala julit dafa nekk ci nga xamantene yalla mu koy test waxtu bu nekk jamono bu nekk time bu nekk yalla subhanahu wa ta'ala daf ñu test xol ñan ñoy pass exam bi ñan ñoy fin te question ci yépp yalla subhanahu wa ta'ala wax nañu ko answer ci yépp tamit yalla subhanahu wa ta'ala wax nañu ko
bi question bi am exam bi amul exam ko da ñu laaj la questions ñu jox la answer bi ci bopam neena legi answer legi dess na ci yow la nit ki ci sa gor gorlu ah ak ci sa buga di buga sa bopa ak ci sa buga lu ba ak ci sa préparer elek sa yowmal qiyama nga jema answer questions yi non because of answer bi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ci mu ko leer na nañ ci kanam ñep way nak ñu ngi am non bu nga xamantene ni du baye mukk doomi adam bi mu noppal ak du baye mukk doomi adam bi ci jammam du baye mukk doomi adam bi mu farlu ci jaamu yalla te moy shaytan moy iblis koku du la musa baye nga noppal ak nga jaamu yalla nu woré dedet waxtu bu nek rek daf lay génné ci jaamu yalla bobu yobul la ci yonam na nga mëna and ak mom dem jahannam kon yow nit ki da nga wara xamné am nga non plein non non bu nga xamantene ni nobut dafa feñ né mom moy sa non légui so baye ndeko ba koku note la yow ngay and ak mom dem jahannam wa yazbillah yanci yalla musa kon this first 10 days of tabaski zulhijja so hole another 10 days ci ramadan moy the last 10 days fofu la yalla def subhanahu wa ta'ala def fa goudi bu gën ci goudi way so hole yoy yeb test la pour doomi adam bi hol kan moy farlu ak kan mo dut far because yalla subhanahu wa ta'ala bu moy wax ne wala nabulu wonnakum dinen len test mu ñëwaat waxal ne wa laqad fatanna alladhina min qablikum test nañ ñu leen fi jitu won fala ya'lamanna allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna alkadhibin yalla mo dina xam nañ ñoo deggu ak dina xam tamit nañ ñoo deggu wut kon yalla daf ñu usi fi pour test mu ñëwaat wax ne tabaarak alladhi bi yadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala yalla mo ne mo binda de mo binda dunda pour lan pour mu test len ci kan mo gëna rafet jëf kon li yeb yalla daf ko isi pour test ñu pour hol ñan ñoy gor gor lu te doomi adam dafa wara xam dara ne elek yowmal qiyama leer du am fuf ku nekk yow yaay ñittal sa bop yoon boy jaar pour dem aljanna te ñu ne yoon boy jaar pour dem aljanna doomi adam bu nekk ñun kene ku nekk ci ñun di nga jaar ci ko sirat te sirat dafa nekk yoon bu nga xamantene ni yoon bu garaw because any mistake nga def rek nga daanu jahanna te mo gëna ñaw réseau blet co jinde réseau s sirat mo gëna ñaw lool sirat mo gëna sew kawar te yow dang ci wara jaar by force ñepp dañ ci jaar pour dem jann te fofu so amul lu lay ñital do mëna dem jann si lañ dem la nek any step bo miss mën nga daanu duga jahanna mo xam julit nga fokk amna ñi nga xamantene fokk ñu jaar jahannam ci julit mun na duñ fa nekk ba fow way dinañ fa jaar genn na doga dem janna te kenn ñaanu jaar jahannam doga duga janna ñi yeb dañoy ñaan ñoo rek dem direct fa lay janna buñ xam sa jahannam nu mel way lolu fi nga koy liggéey ci dés ñu yalla subhanahu wa ta'ala jox legi lan moy lay ñital fofu ci lamp am moy sa iman bo amé ci sa bir xol tay tay nga gis ko amé iman 10% 20% 40% 50% 60% non 100% legui sa iman bi num tolu non la sa voltage kérok di tolu kérok yowmal qiyam ci light bu la ñital su dé sa voltage bi da dé dem on and off dafa nekk di on and off mu ñi ba ci kanam fay su dé dafa nekk voltage bu strong dafa nekk di tal nak su dé dafa dim legui yow so amé voltage bu on and off so stébé nga tek bala nga djégi wat mu fay nga uta tégat wat benen kagn ngay agaj kan ya aga jan ci tanka yeb dina dogot dogot fofu bala nga rom because of sirat dafa nek lu nga xamantene ni dafa nek lu nga xamantene ni mo gëna ñew réseau bu leet te kenn du duga jan na fokk nga set ci bakkar amna ñi nga xamantene ci yoon bu fofu la ñoy seté ci bakkar dina leen dop di leen gañ di gaay seen bakkar di gëna nanka ba aga ba romba jaala sirat doga dem nak duga jan ñi ci bir bamel la seen bakkar di jeexé ñi ci biir aduna bi fi fébar ñi ci jëf yu baax ñi ci tuub ñi ci jaar jahannam ba paré ñu do bakkar set ñu do gëna dem jann kon sirat ñu ñëp neen fa jaar wa im minkum illa waridha yalla mu ne yeen ñëp amul kenn kuy romba fi te fokk mu jaar sirat te kene ku nekk ya fa jaaral sa bop amul yonent bi kay téy suma loxo mo rombal amul suma papa kay jaaral mo moy serigne bi amul ki moy imam bi amul ki moy oustaz bi amul ki moy borom xam xam bi ki amul fofu lu ku nekk yow sa bop nga fa nekk yow yaay jaalale sa bop noy jaalale sa bop moy sa jëf yu baax yo doon def yo doon gor gorlu diko def ci temps bo doon dunda
yoyu moy ñew nekkal la tonal la nekkal la leer kérok yowmal qiyam so amul yoyu nak kérok da nga perte because ken du la fa jëriñ yow ya fañ mëna jëriñ sa bop yowmal ayan fa umalun wala banun illa man atallaha biqalbin salim yalla mu ne bes bobu amut ken ku fay jëriñ dom du fa jëriñ alel du fa jëriñ mu ne lan mo fay jëriñ mu ne ku ñew ak xol bu fess tepp ak iman legi fi ngay liggéey iman bobu pour xol bobu so démé kéro yowmal qiyam mu la ñital nga mëna rom yalla wax nako suratul hadid mun yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi'imani mun bes pencet nga gis juliti gor ak jigen ñu ñew di sen leer sen loxoy ak sen cieur yeb di jolli ak leer mu nekkal len leer lumière di len nital ñuy contenté di bepp ci lool ñu mëna ñew jalla dem jann di nga gis nak legi munafiquna dina am sujuriti tay ñu nga xamantene ni munafiq len mo xam ñu xam ko wala ñu xamun ko wa ñoñu fasok ñoñu ñoy ñew nak kër yowal qiyamah di wax julit yi nga xamantene ñu ngi am leer sen loxo ya ngi leer harkaram ba ngi leer tanka ya ngi leer ñu ngi leer di dem ñoñu ñoy wax julit yi ne ah da lañu mé ci leer bi mé lañu ci sen leer bi way ndax ñu mëna am leer tay nga gis fi ni nan harama dem ci diw mu tass ba ci barké mu tass ma ci leeram nga dem waaw mu dem mu ñaanal la nga dem sa yoon waye fu fofu nonu yowal qiyam amu tass ma ci leer ku nekk sa leer bo fa nga so amul leer do kero do muna jaar bes bobu so amul leer nga xelaat diw ñew tass ma ci ci leeram mu muna romb do romb kero kon cause ku nekk ya amé sa own leer bo muna rombé ken lu la leeram lu sa bo so fi nga ko jëfé so ñoy lu ñoo wax gaay deru len gannaaw ngeen jëm jël leer deru len leer bi mu ngi ci gannaaw lolu lañuy tontu gaay kërok yowal qiyamah delu len gën dem jël leer fu gaari delu dem jël leer bu ko kërok dundaat ci kaw suuf aduna amatut ñepp deene jeen seen digënté ñu def fa yalla mu ne seen digënté dañ fay def maraaj mu am bunta sayid bi da fay nekk yermande fu jëlé ci nekk yermande fu nafiqa yi nekké mu nekkal len punishment tangay mbugal lu taxoon lolu moy nangul wona jëf ci bës yu mel ni nangul wona jaamu yalla nanguñ wona reyanté so holé the first 10 days of Zulhijja moy wéré tubaski tay début fuñ tawlu tay ni babala tubaski ñepp ñu ngay préparer lan xari tubaski mbubi jundi suma ñaaw bi suma mes bi suma bofa bi salon bu ma dem ak bési julli fan lay dem after day bobu fan lay dem benen day bi fan lay dem lan lay lekka lan lay sol lan la wara am lu mo wara nan lu mo wara def ñepp loolu lañ nekk di xelal bari ci julité ñu lañu xelal té ñepp fatané ni ndekete bési yi yalla daf ko issi won fi pour ñu jëm ci gor gor lu am ci lèr jëf ci lu baax di ci julli di ci jang alcorane di ci génné sarah di ci dem ziaré ñu fébar yi di ci dem ziaré suñu mbokay di ci def zikr di ci ewu gudi di julli nafila di ci dem dars di ci dem jang di ci def lu baax yu nga xamanteni ëlëk daf lay nekkal ëlëk lèr boy mëna jallé sirat way tay ñu den faté lool yépp motax yalla daf ñu effé pour test ñu nak motax after this 10 days da nga am tubaski légui nak tubaski mu ngi ci kanam yalla jël dési def ko bala tubaski pour xol ndax ñun suñu concentration yëpp dafa nekk ci léka xar ak sol yi réy rafet kessé wala suñu concentration dafa nekk ci jaamu ko mom pour ñu am ngërmandé pour élëw ju mëna am lèr té ñu ñuy célébrité tubaski sax ñu bari dañ ko dé célébrité niko yalla subhanahu wa ta'ala buggé yow légui dési rawna la mais ci tubaski jotna célébrité lo tubaski comme niko yalla buggé yow nga gëna lor ñaaxa nga nay dési yu passé ni ci tubaski tamit ñaaxa nga kon ku nekk da nga wara prepare xamal ne yaronte bi sallallahu alaihi wasallam dafa wax ne mune ni'matani maghbunun fi kathir min an-nas mune ñaari blessings ngay ni amna ñaari blessings ñaari ni'ma yi nga xamantene ni doomi adama yu bari dañ ko sagane faale wun ko sa mune moy lan mune as-sihhatu wal farah bena bi mune moy wir gu yaram te benen du moy time tay ko gis mune ah dama busy awma time waye time bi ya ko de créer tal sa bopa te xamal ne time buy dem ni wallahi duñu wad any second bu rombo duñu wad yena say nga lose job di nga am a better job yena say sa jabar de di nga am another wife sa jikar de di nga am another husband yena say sa dom de sa jabar dina amat benen dom yena say nga ñaka business deal bi nga am benen business deal yena say ndaxal liggey fi nga dem am benen liggey fenen waye time
any second borom mu lo woné ha dimba de temps bi dafa rawon harama isi wat ko baag mu meuna julli wala meuna def na nga possible passé na dem na sauf fi time dafa nek lu nga xamanteni julit bi sa bobu da nga wara fonka time yalla subhanahu wa ta'ala sa bobu mo fonka time motax mu ne wal fajr mu ne mu ngay wat ci fajr wal asr mu ngay wat ci time wal duha wash shamsi wal layli wal qamari li day isi time yep yalla subhanahu wa ta'ala dafa wat ci ñoo wan najmi yi lu nek yalla subhanahu wa ta'ala wat pour nit ñi xam time dafa am valeur dafa am importance yalla subhanahu wa ta'ala because yalla lu mbiram yep time waxtu la aduna bi fi waxtu la su jehe jehna ñu dem al janna ba faw legui fi lu gëna neew moy ay so fi dunda tamit lu gëna bari du passer 100 years du passer 85 years 90 years 120 years nga dé té lool yépp soko def soko defuté su lu neex yalla ele da nga dem place bi nga xamanté bo fo nga fa nek legui bu la ngo jinda lu nga xamanté dafa djé su lu nga xamanté lu djé aljanna du djé jahannama du djé aduna bi na dafa djé su dé aduna bi nga gëna bugga ci elek sa alakhira kon bul faalé fani yu ñew defal lu la né su den nak yow alakhirah mo la gënal aduna bi kon djémala tray nga gor gorlu nga xamné am bës yu nga xamanté yalla subhanahu wa ta'ala daf ko jaglél may ko juliti pour ñu gor gorlu ci pour tiyaboy gëna mëna bari pour mu content ci ñom pour mu yërem leen dugal leen janna way ñun bës yoy leen dé gëna sagané bokk na ci bës yu gëna téda yi moy bës arafa yow ko nga xamanté demul lo acc ya ngi tok sa bir dekk so sagané 8 DC yépp bañ ñu ba ci 9 D bi moy bës arafa élé ko wara nekk tobaski djémala tray sa kemte lay katan lo mun nga or bes bobu da so oré bes bobu yalla subhanahu wa ta'ala si mbaxam ci yermandem dina la djégal sa bakkar yi nga xamantene ni wan iya ego dina la djégal tamit yenen bakkar yi ñu wan iya kon fay mu na amé lolu ci bes bobu yow bes bobu ñu bari faalé won tunku because bes bobu on di nane bobu ci elek ci tubaski nga gis ñu nekk ci ñawkat bi 24 hours ñu ngi tok fofu da ma ñewal baye force suma ñaw bi dina ko fi wan moté go nangam nangam suba do julli ben waxtu ya nga fa tok rek ñaw bi da nga ko wara ñew te yow amana sax mbisi tubaski bobu suba ci rek da nga dé do sol ñaw bi wess nga sa time do del amul ben jëriñ amul lu la ben jëriñ because of yow lu taxoon nit ci di def tubaski lu isi tubaski ak lan moy tubaski ak lu waral tubaski ak yeen jaamu yalla niki wara def tubaski yo xamulo ci dara yo dal da nga sol sa yere bi dem ci julli kay bi sa meme soy dem sa do sol solo ko rek dem julli ñewat jeena yang ci sa Mumbai ba 3 days tubaski yeb je nga continue wat ci lo nekkon nonu ngay dekké yo sa life so bayote sa xel ba tubulo de ñu jël la yobul te yalla subhanahu wa ta'ala daf ñu waxon ne alhaakumut takasur mune yeen yene ngey reenté fi rek di out alale aduna di out keur di out moto di out jabar di out dom di out yu nekh nga ko out nga faté nak elek yowmal qiyamah hatta zurtumul maqabir bes boy faté lako yowmal qiyamah bes buñ la eno di yewu ci bamel bes buñ lay tégué ci bamel bi rap bes bobu nga xamné he nek de wo man ci mol lu mo don def yeb amu jëriñ bes bobu domi dun la jëriñ fofu jabar dula fa njariñ kër yo amon dula njariñ moto yo amon dula njariñ business bi dula njariñ dara dula fa njariñ kër dula fa njariñ moy sa jëf yo defon rek waaw lool rek nga yobbu wal yi da bu ba wala bu bon yi rek nga yobbu wal so kon trial fehel bes bobu nga prepare boko na ci noy prepare bes bobu moy 10 days yu ñew zul hijja bi fehel nga def ci lo mun ci jaamu yalla lu bon bon so mun ta or 9 days yep fehel nga or ci som 10 nga génné ci sarah ngir yalla nga dem ziaré sa mbokay def ko ngir yalla nga dem ci dimbalé néw ju doolé dimbalé miskini dimbalé ñi nga xamanténi jërim leen han dugalal defal sa effort fu nga xamanténi da nga xamné fi mom yaakar mo fi dara lu élek yowmal qiyam yalla fay ma rek lool rek nga fa yaakar de sa effort yëp def ko fofu waye bul wess sa effort bul wess sa time xam nga ñu suñu duggé aljanna ñu ni aljanna amut hif amut mar amut gomantu amut nelaw amul febar amul dew wonok amul choono amul dara lu nit ki di daj fi lu nga xamanteni metit la mu daj ko aljanna amul fofu waye aljanna ñuy nekk wa aljanna ñuy dugg aljanna dina am lu ñew reccu lan la ñew reccu moy any minute any second bu romba te ñom defun won zikr defun won tuda yalla ci minute yoy wala second yoy dañ ko reccu mara doomi aram bi so fi nekké ñu ne amna cheikh yi nga xamanteni cheikh ku melni cheikh bun bass ñu ne foko gisol mom even suñ ko laccé ak yoxon sax mu ngi mu ngi mu doon def zikra
dafa tontu question ba pare mu continuer wat ci zikra moy subhanallah alhamdulillah allah akbar diko def foko gis lamine ba nga yengatu rek ci zik ba ñene ñu dé sa da nga gis ñu ngi sel lamine ba nga yengatu te fekk ñu ngi dé ñene dañu dé ba fa sa lamine bi di yengatu rek bu ko wax dañ ko min dañ ko tam diko def mu tax ñu yalla fa len di oyé wa zakirina allah kathiran wa zakirat ñu nga xamanteni ñoo dé tuda yalla lu bari ci goor ñi ak ci jigen tay su dé da nga am jabar wala da nga am jikar waxtu bo joge ak sa jabar gudi wala sa jikar gudi ngeen julli nafila ñaari raka ñu dañu leen la bindal dañ la bindal ci ñu nga xamanteni ñoo dé tuda yalla lu bari ci goor ak jigen té mu tétu lu buré ci kanam yalla subhanahu wa ta'ala dañ la bindal ci ñu nga xamanteni ñoo dé tuda yalla lu bëgn lu bare goor ak jigen motam mu yalla mu ne wa zakirina allah kathiran wa zakirat a'adda allah lahum maghfiratan wa ajran adhima yalla mu ne ñi jagnal na len yalla len jaglan jegal te elek tamit na len may aljanna kon ñu ngi dugg ci bes yu nga xamanteni julit bi da nga ci wara baye xeb bu nangu sheytane mu nakhra sheytane mbiram yeb moy pour mu ñew mu reerel mu baye lola yoon bi mu def sahelat yeb ne ah to parce que bi de dama wara lek har suma amut har du ba borom keri jabar di len sonal xale yi domi di len sonal lu nekk di len sonal pour ne dama wara am bu julli dama wara am nangam way yow muy compilen da nga wara am bu julli da nga wara am xarit tubaski yow xamulo sax tubaski lan la lutax mu ñew lan moy jublu way tubaski number 1 yow nga reenté ci am tubaski har am bu julli way xamulo tubaski bi suñu lan motax mu ñew xamulo be ñu tax tubaski ñu jublu way tubaski yow xamulo yow dal na nga ray har nga sol sa mboy s do de jagar ci koñ bi dem outil salibo wala ziaré sa mbokay ñepp ci waat jeexna wala ci fekke na ñu garaw ñu gëna garaw la mo ñu dem programme dem show waste sa time nek fa do nelaw di disturb environment bi di yaax sa xaliss te xamal ne elek yom al qiyam amut ken kuy pousser place amut ben nit kuy pousser place yom al qiyam lool yaal ne laaj fo mbir yi bokk na ci moy sa alal foko jele ak foko dugal su lu dina laaj foko jele sax ki ko xamne dafa dem mu liggey bu baax mu am alal bu baax bu lew koku su ko dugale ci nan sangara wala ci leneen ni dañu wax ne ah dañ ko laaj fu ko jele rek jeexna kum ko jele ne ko fu lew no problem way su ko jele we fu lew bobu alhamdullilah bo pass nga test bobu legi ñu laaj la legi boko amé ba paré foko dugal su de ci sangara nga ko dugal feel nga su de ci musique nga ko dugal feel nga su de ci yu bon carte nga ko dugal feel nga su de ci lu neexul yalla nga ko dugal feel nga kon ñaari boor yep lañ la laaj dina laaj tamit sa life ci loko def dara nga nekkon di deglu musique rek dara nga nekkon di dem ay programme rek tubaski bu jot nga dem programme corte bu jot nga dem programme lu jot ci aduna ci xew xewi jamono rek yow nga dem programme yow show rek yow faale wala won jang yow faale wala won jamu yalla doon julli on time doon or do ron topot def lu ba do ron ziaré sa mbokay do ron sétni fébar yi do amulo ben time ci su nga xamanteni def la jural ëlëk ñëriñ yowmal qiyam yow bu lo am time rek moy biri atla kessé motax jamono bi dañ tolo fu nga xamanteni ni ñëpp wara déllu waat ñëpp wara défarat xelaati ñu tiñ suñu jikko yi ñun ñëpp ñu mëna am ëlëk ngërmandé bu nga xamanteni ñu ko soxla ci yalla subhanahu wa ta'ala motax yalla yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ci bir alquran yalla dafa wax ci lamine yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ne yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam qul li azwajika waxal ci sa jabar yi ñu ñi topal naan lay jindal man nga dama wara sanse dama wara laaj len in kuntun turidna al hayata ad dunya wa zinataha su de ñom aduna rek len buga ak tari aduna wa ta'alena ummati kunna wa sarrihkunna saran jamila na ñew na len jox lu gay buga yeb di len begge di len begge di len contane di len dalu di len def lu nek even yalla jabar yonente bi la wax li de su fekkene aduna mo len mu ngeen buga tay na ñun sun yaay sun sister yi sun anti ñom aduna leen gëna bu ko so isu talitu baski ñu wayal sa ko so isé bu ndaw ñu def ko fitna waye su fekke ne jëkkar bi julli wut duñ ko def fitna wala doomi julli wun duñ ko def fitna duñ ko def programme wala hijabun duñ ko def programme problème waye as far as tubaski bi mom dafa ndaw wala bu julli amut bobu fitna waye bu gëna nekkal priority moy julli sa doomi suñ julli wut no problème suñ jigéen ñi suñ hijabut no problème suñ génné guddi dem wuri no problème waye as tubaski mom su ñewut wala xarit mbubi julli ñewut bobu dafa nekk fitna
mo ra yalla yent yalla mo wax yonent bi ne waxal sa jabar su de ñom aduna len gis tar aduna len gis loolu la gay gis ne ñom mo jox len ko yeb waye mo ne wa in kuntunna turidna allah su fekke na den bu ga yalla wa rasulih ak yonente bi lum ci tek mo ne wa daral akhirah ak day of judgment su de len fa bu ga am shia elek den bu ga am shia si yalla si ak yonente bi am shia tamit yowmal qiyamah mu ne kon na gay xamne yalla subhanahu wa taala dencal na len elek lu nga xamantene ni nenc ci meuna contane elek yowmal qiyamah motax salafus salihin ñom ni la gay melo sen life yeb dañ ko defoon pour lan ligéyal elek yowmal qiyam ligéy pour elek yowmal qiyam ñom ligéewul won aduna bi fi de yaronte bi sallallahu alayhi wasallam mu ne abdullah ibn omar ne defal aduna bi ni comme lan comme et travel da nga ñew pour passe by passa by nga yow do fi tok ñew lo fi pour dunda fi ba faw yow da nga ñew rek pour romba jaala dem mu ne ñewal nga mel ci aduna bi comme da nga ñew pour jaala dem kon ñun ñep dañu jaala dem bes dina ñew du kenn du fi nekkat bes dina ñew ñun ñep kenn du fi nekkat ku nekk da nga dem yi wala mu gaaw di nga dem te ñaanal bes boy dem nga yob walal nga xamanteni ni soko presenter yalla rek yalla dafa bex yo contention waye nga dem nga yob walal nga xamanteni ni waxtu boko tege ci kanam yalla yalla daf la jepi dula bëgg xol lolu musibal te tay ci jamono bu nga xamanteni la nekk jamono bu garaw la nekk ene mistake nit ki def du ko dega war realize so wehe nit hijabal dafa wone suma me jekar so wehe nit tubal dafa wone suma ne ba mak so wehe nit jul dafa wone no ma ngi suma jamono dama fo mo bege suma jamono suma time la nek lo wax nit rek amna lum ci tek lutax mo shaytan mo ñu mum kon fokk ñu delo wat heli ñu tub ñu delu ci yalla subhanahu wa ta'ala yalla la den nangu tub fek sa ruh bi agul ci sa prof bi pour genn sa ruh bi agé fofu yalla nangu wat tub kon ñun ñep ñu ngi am chance pour tout yalla subhanahu wa ta'ala bur bu nga xamantene la mu ne su fekkone sa bakkar dafa aga digante asaman ak suuf non la fessé tep so ma jégalo ma jégal kon ya nga am bur bu melni mu ngi ubi loxomi ubi bunte yep teju dara pour jégal la kon way nor nga jégalu bala mo leet way bul wax ne am nga time fi ken amu time any minute mën nga dem da nga fi dégg ku nga xamne mu ne la xalé yu dédé xalé yu ñoré dé si may ñu gëna wër ñoré dé football ay ñu ngé dé ñepp nga dé time dé falé wu nda borom alal nga da nga ñaaka nda yow yaay jox family bi yow la family bi yaakar ak yow yaay dé falé wu lool dé waxtu bu mu joté da ngay dem wa nga gis ku jur doom mu dé mom mo su bu xam dé bay xalé nga gis ku jur doom mu paré doom bi délu bay fami yaay bi wala ku jur doom ñom ñaar rek ñu demandoo dé amul time bu mu né ki moy ki dé waxtu bu ñëwé da nga dem kon nak prépéal bala mo ñëw nga jëma fexé nga am like boy ñité ëlëk yowmal qiyam yalla mé nañu ay dés té dés yi ñu ngi ñëw dés yi lo ci liggéey ëlë pour ngir yalla ëlë daf lay nekkal like boy ñité pour romba sirat kon ñun ñëpp dañ ñëw fi pour try pour jëma na ko lañu xolé ba pass example pour mëna romba sirat ci voltage bu nga xamanténé ni dafa nekk 100% voltage romba comme mela ba da nga jall sa dila ci ana sirat ñu yëp ñu leen bëgg rombé sirat kon nañ ko gor golu ci fan yi ñëw ni ku neex nga def sa kentela katan ñu ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu meñ ñu dégg ak topa lepp luñ fi wax ci njumte ci ñu xamne doomi adama momutut way lepp luñ wax lu baax nga xamne ci borom bi subhanahu wa ta'ala la baye ko ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu jéggal ni suñu bakkar nangul ñu suñu wajur yi ak kilifa yi ak ñepp ñu nga xamne dem nañ aji yalla subhanahu wa ta'ala nangul leen seen acc mu meñ ñu fekke ak tal bin mëna fekke tobas ci jaama ñiya ya subhanahu wa ta'ala mu jéggal ñu jéggal leen yeen ñinga xamantene dañ ñuy top ci Kër Fatou fi ci di din show ñu ngi di jaajeufal ci seen top bu rafet ak anda bu rafet gis neen seen comments yépp ñu ngi ñaan ya subhanahu wa ta'ala fo leen nekk difa out lo leen dimbal ko ya subhanahu wa ta'ala yombal ko may leen fan yu gudd ak wergu yaram haza wa sallallahu ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmid din wa sallama tasliman katira walhamdulillahi rabbil alamin Dreaming of owning a property in a prime location with great proximity and fantastic neighborhood? EJ Investments Sanyang Sea View Estate is the best choice you have been waiting for. Our Sanyang Sea View Estate is approximately 15 minutes drive away from the busy hub of Brusubi roundabout and into the heart of nature, where you can have a peaceful and relaxed lifestyle with your family. You can buy a finished 4-bedroom story with 5-year flexible payment plan or a service plot with 2-year payment plan
plan option. With over 300 homes, you'll enjoy big tar roads with covered drainage, modern electrification with solar street lights, gated entrance with security post, and a breath-catching experience of our beautiful sea view and lake view. You can own a home today at our Sanyang Sea View Estate. Call us today on 446-4838 or 325-9220. Visit our website on ejinvestments.net. EJ Investments, first in property.